Touba bi li mou def daf ko tegoul fena ya ma deg because touba bi ñom dañoo yaakar liñu bëgg rek mo wara am té lolu du wara démé nonu ya ma deg because touba bi ñom buñu féké ni ñom nonu lañu naro doxalé bakkañ nak ñom tamit ya nga ngay gis li nga xamantene yalla def nako ay firawna lolu la naro défaral touba bi ni lu leer nañ la leen wax because yalla suñu borom daf ko leral nonu ci alquran ya ma deg mu woni kepp ko xamantene da nga japp ci yalla deug da ngay japp ni Moussa jappé won ya ma deg because vekene ya ngay jappé non yalla daf lay may ndam lolou li Gambia di wa Gambia ñom neen nga bay force day fay da fay daal yi am lolou nak la nit ñi wara understand ci sen bop yi ya ma deg because buñ ko understand né non bu boba la ñuy soga am tawfiq di am teranga ya ma deg way man waxuma la lolou man limay wax dama bëgg mu leer nañ nga xamné man limay wax xam nga yow sa problème bi man wax deug fa neex la xam man leral na len ko dama deg because man waxuma fi wahi ligay man manam wahi jam ngeen nek ay jam dedet man lolou taxul may wax li tax may wax ngeen dem ba momal sen papa dama deg negam ñu baax ñep ñom nonu lañ koy doxale musulen deg na yaronte bi alayhi salatu wassalam nekal na jam nit dama deg because yalla dang ko jox alquran bi jogo diine gi gën fi lepp lolu motax yoonent bi dem ba tollu fi mu tollu ni tay xam ngeen ne kon ye lolu war ngeen ko nangoo waaw lolu mom nak lolu mom lolu lañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin wassalam.